Cheikh Abdul Qadir ibnu Muhammad Saloum borom Nuzhat al Absar fi sharh Qurat al Absar nga xam ne bokk na ci sharh yi jiitu ci shuruh Mauritaniya yi sharh bu am solo la ku ko mën a am ba di ko liir baax na lool day xaw a gudd nag waaye bu am solo la moom dafa wax ne xëy na naadim bi li tax mu ne bi taali al jadi loolu rek moo ñu ci jaaxal bi taali al jadi googu mu wax bu dee li mu wax naysaan ak mushtari ak zuxal nekkoon ci digg asamaan loolu lépp dana dëppoo ak jamono bi sallallahu alayhi wa sallam judd waaye jadi googu mu fi tudd moo xaw a andi iskaal bi dañuy wax ne xëy na dafa nekk kinaaya ndax jadi dafa buruj la boo xam dafa am ñetti manazil muy bi ñuy wax saadu suud ak saadu bula ak saadu zaabix waaw ñett yooyu saadu suud saadu bula ak saadu zaabix dégg nga mu bëgg a wane ne sallallahu alayhi wa sallam daal bi mu gënee jamono maanaam mooy texe day nekk saadu suud ci ñi ko gëm nekk saadu zaabix ak saadu bula mooy di rendi tey toraxal ñi nga xam dañ koo weddi Cheikh Abdul Qadir ibn Muhammad Saloum wax na ne xëy na loolu daal maanaam moomu daal mooy yanin wi ci gën a jaadu wa illaa nga bëgg a jàpp zahir si rek kon boobaa du yanu maanaa waaw loolu la wax aywa nee na bi mu gënee jamono faxaatat mu daal di ñiis almiyaahu ndox ya dégg nga miyaahu ndoxi waa Faris yooyu muy loolu meloon ne ak dex gu rëy nekkoon ci foofu ñu naan saawata nga xam ne ci dëkki waa Furs la bokk waa Faris muy waa iranien yi ci seen dëkk yooyu fañ daan wax saawata nga xam ne dex gu rëy fa nekkoon bi sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono dex ga dafa ñiis ba nga xam ne benn toq di si ba mu wow ba nga xamee ne dëkk boobu ñu naan saawata fi mu toll nii nga xam ne dëkk la boo xam ne ma nga fa nekk ba léegi dëkk booba fa lañ ko tabax sax fa dex ga nekkoon kon xam nga ne loolu kiimtaan dëgg la te loolu ci guddi googu la amee wa niiraanu sawaray waa Faris yan daan jaamu nga xam ne am na lu ma junni at te fay te mustafay qad xamadat dafa giim ci guddi googu nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallama ganee jamono ngir tiitaage wan sadaa mu daal di xar al iwaanu pale ba dégg nga nee na pale Kisra nga xam ne mooy buuru Faris itam ci guddi googu ci la xar bu ñu nee xar nag jubluwuñ na pale ba dafa daanu pale ba dafa dëgëroon lool bañ jàppoon ne moom walu bëftu gi rek moo ko fi jëlee waaye bi sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono fukki poto ak ñeent moo ca fàq nga xam ne ñaar fukki poto ak ñaar la woon fukki poto ak ñeent fàq ci mu des juróom-ñetti poto am na boroom xam yi wax ne ginnaaw loolu gannaaw bi sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono juróom-ñetti buur rek ñoo fa toogaat am na ñuy wax ne déedéet fukki buur ak ñeent ñoo fa toogaat ci seeni buur waaye lu mu ci mën di doon kiimtaan la ci kiimtaan am na ci mooy bu fekkente ne fukki buur ak ñeent ñoo toogaat day tolloog fukki poto ak ñeent yi fàq bu fekkente ne fukki buur bu fekkee juróom-ñetti buur rek ñoo fa toogaat day tolloog juróom-ñetti poto ya nga xam ne ñoo daan wut ala kulli xaal xeetu dëppoo googu dana ci am ak ci ñaari anam yi boo ci mën di jël rek dégg nga ñu daal di tiit lool daal di jaaxle lool lii nii moom la Busayri di wax ne wa uyunun lil fursi gaarat fa hal kaana li niiraanihim biha itfaau ci hamziya moom la wax ci Burdu daan ne dégg nga dégg nga dafa wax ne ka anna bil maai ka anna bin naari ma bil maai min balalin xusnan wa bil maai ma bin naari min dalami waa ñoom waa Faris lu tax seen sawara wa fay seen ndox ma giim
ndax du tooy tooy ya nekkoon ca ndox ma moom la yóbbu ca sawara wa tàngoor ak tàkk-tàkk ya nekkoon ca sawara wa ñu jël ko yóbbu ko ca ndox ma mu ngiisal ko ndax demewul noonu loolu xeetu istihzaal rek bu mu leen di def dégg nga ka anna bi naari ma bil maai min baladin xusnan wa bil maai ma bi naari min tarami dégg nga moom bu dee pale boobu xar itam sëñ bi mi ngi koy wax ci jazbul qulub li allaamil ghuyub naan iwaanu kisran sadaa fiha wa qablu rufia samkun lahu fartafaa naxwa samal mukarrimi waaw yaani iwaanu kisra ci boobu dafa toj ba tey guddi googu dafa leer naññ leer goo xam ne tax na aminatu radiallahu anha ak shafa mi nga xam ne mooy yaay abdurahman bin awf mi nga xam ne fekke woon na bi aminatu di gane jamono dafa wax ne ba nga xam ne ñoom ñi ngi doon gis sax tabax yu rëy yi nga xam ne tubaab yi ñu ngi ko defoon foofu ci Shaam nga xam ne ñoom ñi ngi màkk di gis Syrie mooy Shaam bu ñu ko waxee mooy Syrie jamono yi màkk lañ nekkoon di gis tabax yi nekk foofu ngir leer gu ëpp ci leer yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la sëñ bi di wax ci jazbul qulub ne sataa xiina wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bilxikami nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummi alqura makkata xayri lxurumi qusuura qaysar mooy njënni qaysar mooy buuru ruum yi boobu nag seen njënd yi mi ngi nekkoon foofu ci Syrie gannaaw bi la ko leen jullit ñu toroxal ba jëlee leen fa ba def ko réewum jullit yii yëpp bi mu xewee nag wa xadisa mu daal di luu goo xam ne ak tiit ak jaaxle moo ko waral almuluku buur ya wal asnaamu xërëm ya tanaakasat juutu nañ fama lahaa den mu leen di ñal qiyaamun ak taxaw dégg nga nee na ci jamono boobu bi nga xamee ne lii xew na nag buur yi dañoo tiit ba xamatuñ ci luñ nekk ñu tàmbali di yónnee ci ahlul kitaab mooy xeeti yahud ak nasaraan yi xawoon a am xam-xam ñu leen di laaj lii lu ngeen ci xam ndax dafa tombe yépp xewandoo ci benn bis dégg nga ñenn ñi di dem ci gisaanekat yi di leen laaj dégg nga ba mujj ñu wax ko ne ko ñu wax buuru Faris ne ko buuru Faris itam tasanteeg ku ñuy wax Mubizaan mooy attekatam bi mooy ki ko daan atteel nee na dafa gis ay fas yoo xamee ne fasi arab lañ di wommat ay gileem yoo xam ne gileem yu dëgër bopp lañ dégg nga nee na mu maanaam gileem yu dëgër daal léegi nee na gileem yooya daal di dem ba jéggi dex ga daal di tasaaroo ci biir seen réew ñoom waa Faris dégg nga mu bi daan moo nekkoon attikatu Kisra bi nga xam ne mooy buuru Faris moom moo gént loolu dafa gént ay fas yu arabe fasi arab di wommat ay gileem yu dëgër dégg nga yu dëgër ñu ànd ak ñoom ñu daal di jéggi dex ga dégg nga ñu jéggi dex gi dex googu ñu naan daj la mu jéggi ko daal di ñëw tasaaroo ci biir réewum waa Faris dégg nga léegi nag loolu xaw koo jaaxal lool dégg nga léegi nag mu nettali ko Kisra daan ne ko lii de jaaxal na ma yow yaa ngi gént lii boole ci pale bi daanu suñ sawara yi giim dégg nga seen sawara wa giim ñoom ñun kay du suñu sawara damaa jum ñoom seen sawara wa giim seen ndox ma itam ñiis yépp daje nag ñu jaaxle te yépp ay irhaas la mooy ak junj la ci dikku yonante bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag ñu wax ko ne ko am na ku ñuy wax Satih koo xam ne ab gisaanekat la woon dafa am ku ñuy wax Shaq ak Satih ñoom ñaar ay gisaanekat lañ woon yu siiw ci gisaane ci arab yi Satih mi ci banu Gassaan la bokk moom mooy nijaay Abdul Masih nag dafa nekkoon wólla réew Kisra loo tax
mu waxoon Kisra ko yaakaar naa sama nijaay de Satih bu ma ci demee danañu ci mën a indi lu leer yi ñu jaaxal nii danañu ci mën a wax lu leer léegi mu daal di daw gaaw war gëléem te yàkkamti lool gaaw lool daal di ñëw bi mu ñëwee nag ndeysaan dafa fekk Satih di bëgg a dee fekk Satih di waaj a dee ndax sallallahu alayhi wa sallam judd na bi mu juddoo ñoom xërëm kër yooyu yëpp daanaka amatuñ fi ak nguur bi mu ñëwee nag fekk Satih di bëgg a dee mu wax ak moom faalewu ko ndeysaan ci la ko wayal ay bayit yu gudd bi mu déggee bayit yi nag ci la soog a xaw a amuk cawarte tuuti ndeysaan daan ne dégg nga dégg nga te daal di jug taxaw daal di yëkkati bopp bi daal koy soog a tontu daan ne Abdul Masih ala jamalin mushih jaa ila Satih waqad ashfa ala darih ba'athaka maliku bani Saasaan lirtijaasi al-iiwaan wa xumuudi الniiraan wa ru'ya al-mubidaan ra'aa ibilan si'aaba taquudu xaylan iraaba qad qata'a dajlata wantasharat fi bilaadiha dégg nga ñoom ndeysaan ñu yéeme lañ woon gisaanekat yooyu seytaane dafa jaxasoo woon ak ñoom maanaam nit ki bu ñëwee laataa nga leen di wax dara ñoom ñoo lay wax li la tax li la indi li la tax a jug mu daal di ñëw daal ne Abdul Masih mi ngi war ci ak gëléem di aji yàkkamti di aji gaaw daal di ñëw ci man Satih dana te fekk Satih mi ngi bëgg a faatu loolu mooy waqat ashfa ala darih mi ngi bëgg a dem ca bàmmeel ba daal daal ne ko buuru ba Saasaan moo la yebal ngir palem boobu yëngatu ak sawaraam woowu fay ak gént googu mu bi daan gént daal koy wax li mu bi daan gént daan ne mu bi daan dafa gént ay gileem yu dëgër ay ñu dégg nga ñuy wommat ay fasi arab raa ibilan si'aaba taquudu xaylan iraaba waaw maanaam damaa juum léegi bi may wax daa mel damaa waxoon fasi arab yi ñoo doon wommat gileem yu dëgër yi déedéet gileem yu dëgër yi la wax ne ñooy wommat fasi arab yi damaa juum dégg nga léegi mu daal ne ñu daal di dog dexug Dajla tasaaroo ci biir dëkk ba bi mu noppee di ko tekkil daal ne ko Abdul Masih ida kathurat tilaawa wa dahara saaxibu lhiraawa wa xamadat naaru faris wa gaadat buxayratu saawa wa gaada waadi samaawa fa laysa shaamu li satixin shaama yamliku minhum malikun wa malikaat ala adadi shurufaat wa kullu ma huwa aatin aat noppee Satih daal di génn àddina dégg nga mu ne ko yow Abdul Masih tàmbali di ko xam nga ñoom ni ma ko waxee léegi maanaam buñ ko daan wax gént gi dañ koy sajon buñ noppee buñ koy wax tekk bi itam lépp dañ koy sajon daan ne ko yow Abdul Masih bu demee ba nga xam ne njàngum alquran bari na de nga gis borom yad wa feeñ muy Umar radiyallahu anhu dégg nga wala saaxibul hiraawa fii mën naa am ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu dégg nga te sawara waa Faris wa fay bu xayratu saawata googu daal di ñiis waa di samaawa itam kazalika dara nekkatu fa xamal ne man mënatumaa nekk Saam nee na Satih ne ko mënta nekk Saam faaw de daal di faatu dégg nga daan ne nañ xam ne ñoom waa Faris seen nguur léegi mu jeex lu toll ne li mu poto yi daal poto yooyu yi fàq wala yi fi des rek ci kem wuute googu jàlloon te ma junjoon ko léegi ñu toll noonu ñoo cay nekkaat ay buur bu noppee Satih daal di faatu fa sens dégg nga wa hakada nga xam ne ñoom dañoo jaaxale ndeysaan tiit tàmbalee dem ci gisaanekat yi waaye mënuñ ca dara
mënuñ dara ci mbirum yàlla mi nga xam ne mi ngi dikk. kon sallallahu alayhi wa sallam bi mu gënee jamono daal xew-xew yooyu yëpp am na fa di xew-xew yu rëy yu màgg yoo xam ne doon junj ak dikkam sallallahu alayhi wa sallam dégg nga kadalika ak yeneen kiimtaan yu bare yoo xam ne wax nañ ne daan nañ ko seetlu ci jamono boobu ci jamono bi muy soog a gane jamono ak bi muy bëgg a gane jamono bokk na daan dégg rek jékki-jékki toog ba ci ak dégg ay kàddu yu yuux ak kàddu yu tudd ay turam ak yooyu yëpp daan nañ ko dégg ci jamono yooyu kon xam nga ne kiimtaan dëgg la moom yi tegtale ak dëggoom ak yenentaam dafa bari lool xam naa nag danañ ci dikk insha allahu taala fi ñuy waxee bayaanu mabaasi nabiyil haadi fi ñuy leerale bi ko yàlla yónnee danañ dikk ci ay adila yu leer naññ yu dëggal ak nubuwaam insha allahu taala. Cheikh